Rewmi 24 TV. sama waa ji nga ni. waaw man nag Baye. sama miilu dëkkandoo Baye. sa miilu dëkkandoo. ak sama miilu mag ji. sa miilu mag. man sama miilu ngi nii. yow sa miilu ngi noonu. sama miilu ex Baye. sama miilu ex nag sama miilu ex cey patriote yi ñoo pare de sama miilu ex laa dégg. ah 2 miilu dëkkandoo sama miilu rakk sa miilu rakk. sa miilu nijaay. sa miilu papa. sama carte bancaire kon lu Ousmane bëgg rek. na far na nag joxe nag mooy compte bancaire am nag. na retiré niveau bee yëg. mi ngoog yéen a ko déggandoo noonu niveau bay kawe mu mel ne patriote yi jamono yi daal seen xol daal dinay sedd lool gis ngeen ko kooku li mu def rek jël na xaalis bu bari rek daal di koy tegal ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy patriote yi mu mel ne kon fii ñuy wax ak yéen nii daal waa Pastef moom jamono yi rek ñi ngay rek kenn ku ne wane sa mbégte ci parrainage bu Bassirou Diomaye Faye bi yéen a gis kii moom li mu def rek mooy yëkkati xaalis rek kenn ku nekk rek mu génne lim ba nga xamante ne daal dina la koy joxel mu mel ne rek kon lii mosul am fenn ci benn parti politique c'est la première fois mu am ci Sénégal.